Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. dama ne fii ak réparé wu injustice bi ko Sénégal tegoon Sénégal du développé ndax xam naa ne wàlliw la woon xam naa ne nitu yàlla la woon te xam naa ne tooñ nañ ko tooñ goo xamante ni mosuñ koo tooñe nit kuy dund ci kaw suuf mu imam Alioune Badara Ndao ndax président Macky Sall bi muy neexal tubaab yi ne terroriste dafa am Sénégal sacrifice bi ak nagu sarax bi moo nekkoon imam Alioune Badara Ndao mu fekk ko ci daaraam jàpp ko tëj ko ba mu jëlee ci ay gaañu ñu xëy suba àtte ko ni ko defoo dara bi ñu ko àtte ni ko defoo dara jóge na ci ay feebar ñàkk ci bakkanam ba fi mu toll nii démb gis naa njabootam ne dañuy def levée de fonds pour tabax daara ay mébét yi mu fi bàyyi woon ginnaaw état moo ko tooñoon nag état moo ko war a fay kon jàpp naa état Sénégal am na droit indemnité famille imam Alioune Badara Ndao bépp mébét bu mu fi bàyyi woon état Sénégal eggale ko jàpp naa ne bu ñu ko deful de mën nañoo séntu développement mais dinañ ko yéex a def ndax wàllu la woon nitu yàlla la woon te yàgg nañoo wax ne Sénégal dina am njiit yu baax njiit yu tege ci yoon njiit yu baax yooyu nag bu ñu ko amee li ñu ko ameel mooy ñu réparer injustice bi ñu ko tegoon kon monsieur le ministre Cheikh Diba maa ngi lay yóbbante ci sa kilifa président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko imam Alioune Badara Ndao famem waruñoo dund ci souffrance famem waruñoo dund ci naqar ndax xeex bépp Sénégal la ko defal rawatina diine l'islam fu ñu amee droit